dafa tàmbale woon xarful alif di laajte ndax dëgg la ngeen moos mi ngi dem mel bu ko fi ba pare ne balaa anaam kañ du gëntu kay du ceeñeer kay balaa inna haadi ardu taaha muhammadu bu doon la ngay waxta woyo boo ne ardu taaha muhammadin ngay wax waaye fii da ngay taqdir balaa inna haadi ardu taaha nga ne huwa muhammadun mu ne ankañ balaa anaam inna haadi suuf si ma taxaw nekkatut gént ardu taaha mooy réew mi yonent Yàlla Muhammad mi tudd taaha muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fa zaaka aqiqun te pour confirmer aqiqa ngi nii barab la ca Medina mais nag quartier bu xaw a sori tuuti jàkka jël zaaka salu beneen place la wa garqadun ak baqiyu garqad mooy fii cimetière Medina yi nag wa za uxudun uxud a ngi nii jabal uxud bi yonent ne woon uxudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu hada qubaun masjidu quba ngi nii man kay gëntu maa ngi fi excellent wa bayna za wa zaaka ci diggante bi lii ak lii may wax maradul munhamina jaaruwaayu yoon ci al muhammad miñ tuddee munhamina muhammadun ba tey mooy muhammad huwa muhammad waaw bon kon nag aqiq ci maalimul madina la bokk salo noonu xarxat noonu mooy baqiyu xarxat Quba jàkka jooju nga xam ne moom lañ njëkk a tabax masjidun ussisa ala taqwa mooma yonent dafa taamoon dem samedi julli fa daan na fa dem war daan na fa dem doxal tànkam te ku xëyee sa kër sa néeg ci Medina samedi dem julli ci masjidu Quba da ngay am umra da ngay am yoolu umra bu mat bu ànd ak sax yoonu muslim mu ne diggante boobu fii lu yonent daan jaar moo tax dañ buñ eggaan ñaari Medina bàyyi def naa dem leen kat yoon fu ngeen jaar rek xamal ne yonent mas na faa jaar bi ñu motivé daal wa dalika batxaanun wa haadaka xandaqun ba tey batxaan ci kat maalimi la bokk waaye xur la moom xandaq a ngi nii fa la xare ba amee woon xandaq nag mu ne bii ca xandaq farra la dawoon saxrun abu sufyaan koo xam ne kaana nekkoon na ba muy laata daw yu haddidu di tëkku yonent beeg saaba yi xablu ci jëkk mu jige mu daw saxru Quraysh kon nag li muy jëm yëpp ci tag yonent bi moo tax muy jaar ci fu mu mas a jaar fu mu mas a nekk daf ko intéressé mooy barab yooyu bii ci xandax hazama la dàqee woon yonent bi al jaysha xare ba al aramrama bay bari lool al jayshul aramram mooy jayshul kasiirul junud fa la yonent dàqee woon baadama tayaqana gannaaw bu mu wóolooyu jahlan ngir ak réer moom saxru ne an naka luy mbir tey mbir sa yoolaa xam si naa koweel ko ci kaw mu gañe wa yoon jëdu te dimbaleef ko demoon na bu foog ne mooy gañe mooy kowe moom la yëkkati drapeau yi mu jigi xare boobu yëpp doon foog ne mooy gañe yonent gañe leen nga xare boo xam ne li ci indi xandax ndax arab bu ne xandax mooy gas na fossé wala dugg na ci fossé ba comme nag iz jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaaghatil absaar wa balagatil quluubul hanaajira wa tazunnuuna billahi zannuuna niñ xare ba dafa bari ba nga xam ne gars yi demoon ni sax bay foog ne lii lu baaxat
ba Salman indee idée ñu gas fossé Xandaq wërale ko Medina yaatuwaay ba fas mënu koo tëb bu tëbee day daanu ñoom ñu nekk ci gannaaw di xeex ñoom xeexkat yi njaboot gi di leen dimbali gars yi duñu mën a dugg si loolu mooy xare Xandaq fista la boo xam ne jar sa indi dem na ñu mujj rek dem wa qad raja'a al-Mansuur wal-jibtu xaashi'un bi ma'tami kufrin fi l-jazirati yu'qadu qad raja'a dellu si na këram al-Mansuur kuñ dimbali ko alayhi salaatu wassalaam wal-jibtu te xëram biñ naan jibtu ak bépp xeetu xëram xaashi'un aji tawax la bi ma'tami kufrin ci dëj baa moom ak kéefër la yoqadu boo xam ne ña ngi koy fas fil jazirati ci jaziratu arab yi mi ngi mel ni ndaxeel gi arab yi yéefar yi am ak seen toroxte dafa mel ni maanaam jazira arab yëpp jaziratul arab yëpp dañu dajewoon ci ab dëj boo xam ne kéefër a dee ñu di ko jooy waqad jaa nasrullahi walfathu wantaha dujal kufri xam nga yàlla dafa waxoon ci alquran ida jaa nasrullahi walfathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika waaw ndimbalal yàlla nag ak fathu mutlaq ñëw na kon nag yonent sàbbal na fii nag mu ne waqad jaa egsi na nasrullahi ndimbalal yàlla lam dige woon wal fatxu ak ubbeega xam nga fatxu ci alquran dafa am fatxan mubinan am fatxan qariban am fatxu rek moom lay fatxu mutlaq wantaha te day maanaam te jeex du jël kufri lëndëm gaa moom kéefër la wa tuxyaani ak bew kañ is jaa ba ñëwee ahmadu alayhi salaatu wassalaam mooy turu wi ko linjiil tudde woon mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmadu muy turam waaye wane itam ne ñëpp moo leen dàq sant yàlla ngir gën gim leen gën a xam yàlla wa qad jaa nasrullahi walfathu wantaha dujal kufri bu du doon way mën nga wax wantaha dujal kufri wa ashraqata fenk nuurul ilmi leer ak xam-xam wa rushdi ak njub wa tuqaa ak ragal yàlla léegi nag xeex nañ mën nañ dara jàmm am na yonent a ngi tas dëgg geeg lislaam léegi leeru xam-xam ay jolli nit ñi jub gannaaw buñ dëggee ragal yàlla gannaaw buñ ko réere yoon bàyyi nañ ne ala waawee i'taniqoo na ngeen doq wante na ngeen dugg si diina rasuli ci diini ji yonent al Muhammad indi fa tasaadu sabab soosa da ngeen texe kama saidal maaduna comme ñepaase woon bañ ca jàppee nañ texe dafa fàttaliku barab bi fàttaliku victoire bi tag yonent bi wax déjà effet liggéeyam mooy xam-xam leeru xam-xam gi tasaaroo njub te c'est très important njub ba léegi Medina des na fa waaw yi ñuy naxante même commerçant yi sax duñu jéem a nax mun na nag kon nag yéen ñi may bokkat jamono dugg leen ci diine ji nga xam ne ku ci dugg da ngay texe naka ña jiitu woon texee woon bañ ca duggee ndax dara soppeekuwut waskur tuddal bu la neexee comme exemple imaamahum njiit seen kan la Abubakar maanaam huwa Abubakar tax bu ne imaamahum bu du toon loolu day wax Ababakar al atqaa kay gën jaragal yàlla ci saaba yi al mualla kañ koweel darajaam ngir doy na kowe yonentu gën laa bugg ci nit ñi gën a bugg sa doom ji nga ko may désigné la nga nekk xalifaam ahlu sunna yëpp daakaar ne moo gën ci xeet yu gannaaw yonent bi kon kay al mualla la al musaddadu ko di kuñ jubal ci jëfam ak waxam misaal beneen wakkal ayatul kubra comme itam
kemb kawtéef bu gën a mag ba kooku nga xam ne moom al muzaffar mooy kuñ tuuf ci aajo maanaam ku am lam doon wut man ki nga xam ne xadaa mujj na ngir ya ko yàlla may siraajan di kandiyal aljanna wa faruqan tey ki dox diggante dëgg ak caaxaan moo koy leeral wa zaaka te kooku al muayyadu mooy kuñ dëgëral ka nga xam ne dana xalaat dara rek wax ko yonent bi moom seen na Omar alquran wàcc ànd ak moom te du ko te du tax te du tere mu gën a toroxlul yàlla kooku mooy Omar mooy siraaju ahli jannati mooy annaatiqu bi sawaab moom la yonent wax ne alayhi salaatu wasalaam ci xeet yi ñu jiitu woon amoon na benn mu këllamuuna mooy ñoo xam yàlla daf leen di xabaar yu ñu egseegut ñu am kashfu nee na bu amee ci xeet yu Omar la Omar dafa màgg de te moom ci lañ xamee ne yàlla jës bu dëgg la ndax daf lay gaaw a yeggale fa nga jëm Omar dafa xëy ne fi sàppi na ma damay dem rey Muhammad loolu lañ naan wax ñoom noppal nit ñi ba mbéggee faf tuub waaw yàlla yonent bi ne dëgg ak Omar ñoo ànd seytaane mbedd mu si na Omar dugg rek seytaane ne ba pët jaar beneen mbedd te mës nañ ko bett mu amee ab yar bu ndaw di dóor làmmiñam wi naan ko suma la bàyyee danga ma dugal ci njaaxum mu ne wa Usmaanu ak Usmaan xalifa ñetteel bi Zunnuurayni kay borom ñaari leere ndax moom rek fi takkagum ñaari doomu yonent bi takk kii mu faatu mu takk keneen mu faatu yonent ne suma amoon ay doom di ko may ba ñëppi faatu yi tax duma dem di ko may mu ngi ko xam ak seen naaw Usmaanu Zunnuurayni boobu rek laay firi mooy moo goroon te yonent bi ñaari yoon kullun képp ci ñoom ñooñu may wax xalatala kowe na mu yéeg na mu zural majdi njolloxtoon yaa moom teraanga la mi ngi mel daal teraanga ak tedd bu dee montagne mu nga ca sommité ba kenn ko nekk ci ñoom takat du àddina rek de fi daaray ni ci ñaari kër yëpp la fii ak ca àllaxira itam wal kullu te képp ci ñoom sëñ di dun sang la arab dina wax fin didun dina wax fin diidun maanaam dana am yaa dana ko ñàkk mu ne wa sayyiduhum ak nag seen sang ñoom ñëpp nag ci côté kan laysul kataay bi gayndeek xare ga kan la sinuhu doomi bay taxam kan la aliyun ki nga xam ne mooy abu sibtayni mooy bàyyi Xasan ak Xuseynu ñii ñaari sëtu yonent bi sayfi te moom imam Ali mooy sama jaasi man al muhannadu dañu namm bam ñëw wala jaasi day hinduwaan yi bu njëkk Inde dañ daan defar jaasi yu foor moo tax ñu naan jaasi hinduwaan yi waaye muhannad mooy jaasi yu ñëwal rek waaw li tax nag mu ne aliyun sayfi maanaam sayful muslimin ndax moom mooy ki nga xam ne xam-xam xamuñ ko ci jiitu njàmbaar xamuñ ko ci jiitu am na ko mos a analyser docteur Omar Farro professeur agrégé ci Jaamiat Beyrouth al Arabia xam na bàyyi xaritam la woon sax ci seen moom dafa ne personnalité bu ne am na personnalité am na caabi personnalité nee na imam Ali moom miftaaw shaxsiya bu ko doon tënk moom dafa naan xakimun aalimun muy benn wa xatibun baliixun muy ñaar wa jariun alal xaqi muy ñett waaw nee na dafa boole xikmatu maanaam bu doon ci jamono ji falsafa dafa am xikmatu bu ànd ak xam-xamu diine
waaw te itam lu mu wax ñu dégg ko mooy xatibul baligh discours am kenn du laajte te itam ku ñeme la waaye ci dëgg lay wane njàmbaaram mu ne xëy na nga laaj ma ne lu tax doo ci boole ne buntab Xaybar ba moom kenn ko ubbi woon mu ne duma ko ci boole ndax soo dajale woon fukki nit mbaa téeméer mbaa junne ñu ubbi ko te boo dajale woon junne doo ci fekk ñu mel noonu wa Hamzatu ak Hamzatu wal Abbas ak Abbas bàyyi ta xam mu ne askuru danaa ci boole itam Jaafaran Jaafar Tayaar mu ne wa shaabahata niru na ab hannaasi gën jaa rafeti nit ñi ñoom dañoo niroo Jaafar ak yonent bi dañoo niroo mu ne te loolu faxrun puugare la musannadun mu ñu wér ci lu wér xam nga puugare dana doon fala waaye nag faxru boo xam ne am na cëslaay buñ ne am na xam-xam fekk am na xam-xam buñ ne jub na fekk jub na buñ ne ñu baax la fekk ñu baax la mooy faxru bu am sënat faxru fala nag moom mooy di politiciens yi siiwa du nax ni yéen ñenn ñi ilayka rasulallahi hibbun wa xaadimun ilayka jëm na ci yow kenn rasulallahi yow yonent yàlla bi jiital ilayka gi xarafi jas bi dafay wane ne daf ko jagleel yow laa jëm si ba tey mi ngi wane ne àndut ak ñu naan bul wax maa ngi dem siyaare ji yonent bi danga naan maa ngi dem Medina maa ngi dem jàkk ja danaa nuyu yonent bi moom nag mu ne xool xibbu Ibrahima ma ngi ca kanam qad jaa zairan moom yaa ko tax a jóg ndax yàlla moo ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahiman comme nag jaa'uka kaaf googu yonent lay wax waxul jàkka ja kon kat dem ci yonent bi xaawitu ilayka rasulallahi ki jëm ci yow kan la xibbun ab soppe ku la sopp ak koo sopp yëpp dañu ko wax xibbu wa xaadimun ak bëkk néeg ak liggéeykat boo xam ne ci sa tool la nekk yàlla la ne balligh ma unzila ilayka min rabbika yow yaa wax ne ballighu anni walaw aayatan leen li ma la jox jottali ko yow itam nga ne ku mën bokk ci même bu dee benn aaya sax man nag maa ngi ci xidmatu boobu koo xam ne yaruumu dana mu sàkku ridal baari ngir maane yàlla mi aji bind wa yaxludu te yal na béel fil xuldi ci aljanna mi ngi sàkku ridal baari mi ngi sàkku itam béel ci aljanna mu ne ko alayka salaamun wa huwa minni wa innani ala aljawi fi tayhaatihaamata unshidu nee na ko yaa rasulallahi ilayka inni mutawajjihun ilayka lillahi mu ne ko nag maa ngi lay nuyu ndax ku egg danga ko nuyu assalaamu alayka ya rasulallah rab la nga xam yëpp la fa xaj mu ne waxoote moom nuyoo boobu min nii jógee na ci man maanaam nuyoo la boo xam ne du bu may wax rek dem ci man la jógee bi ci ma xol bii moom maa la nuyu léeg-léeg mu nuyu ko nuyuwaale ñëpp mais bii nag bii maa la nuyu moom bii sama nuyu spécial la wa inna nii te man mii bi ma lay nuyu unshidu maa ngi sadd sama tagg yu ma la tagg alal jaww ci kaw jaww ji nekk ci avion jógee Makka jëm si fii wala jógee sama réew jëm si fii tey tihaamata ci àllu tihaama ba ijaasa tihaama la mit naa ngi nekk ci tihaama maanaam maa ngi ca kaw avion jëm si foofu di sadd samay way di la tagg di la nuyu te loolu ci man la jógee man maa la ko yóbbu ujamjimu fil ajwaa'i tawran wa taaratan tujaabul mawaami ujamjimu bu la ndax nga ne maa ngi ngurumtu
daan jàngee wala maa ngi wax ndànk daal maa ngi wax jëm ci fil ajwaay ci kaw jaww yi loolu mooy voyage yi mu def yëpp ci avion jëm Hijaaz jëm Medina benn mu déparé Jedda jëm Medina benn mu déparé fa mu déparé jëm si Jedda jëm jëm du ma toog rek ci avion bi maa ngi lay tudd maa ngi lay fàttaliku maa ngi lay tagg maa ngi jàngal Alxuraan tawran léeg-léeg waaye nag du toujours wa taaratan jamono itam tujaa bu def na dog almawaami ali tunga yi mooy àll bu wéet léeg-léeg ma dugg avion yow léeg-léeg itam ma dugg oto yow kon sooga Medina ba tàyyi ñun am nañ bàyyi ak man ak Ummi Jóob ak kaw fo alaji plafon maa ki jëmoon te bam foo nga jaar si at jëdda tujaabul mawaami fat fadun summa fat fadun waaw al boo jeexal rek teg ci ba ci rek fat fadun mooy ba tey àll fadaafit mooy ay àll tunel mawaami arab dafa am baat yu bari yu waaw ala haykalin yabril bara mu ne nag maa ngi ñëw di dog alitunga yi fekk maa ngi nekk ala haykalin ci kaw aw naaru góor waaye mi ngi ci jublu nag oto yabri moo xam ne dana mu yett al bara suuf si maanaam ma ngay dem rek mel ni koo xam ne da ngay xoj suuf si dem wa xaniinuhu te ngaa xam nga wala soppam nga moom ngëneem googu mu war xaniinu de maanaam moom waruwaay boobu xaniinuhu riiram ma moom lay firi foofu ndax xaniinu dañ firi sopp mais foofu xaniinu daaba soo ko waree mooy maanaam na muy namee dellu ca fam mii noonu waaye comme oto la nag mu ne xaniinu riiram ma xaniinu ishaarin mi ngi mel ni ay gëléem yi mbéy maanaam ay gëléem yi tànn daal bu ñu nañu ŋaaxee di daw nga di leen woyal aw yaradu wala sax muy melax lëkkal barqi di samandaay la muy dënnu lëkkal barqi di samandaay melax maanaam bu dee oto la oto ba ba nga mel ni barqu gaaw na gaaw ak melax riir na riiram dënnu yëpp dafay décrire jumtuwaay yi muy jëfandikoo su déparé jëm Medina dara bu la safee lépp lu ca aju wala lu la ci yóbbu yëpp danga ko ci boole waale moo taxoon Majnuunu Layla ne cax ci dëkk bi ñu ne ko fii la Layla ne mu commencé di fóon mur yi waaw ne wa maa xubbu diyaari shaxaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaar amurru ala diyaari Layla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara bu ma rombee fi Layla dëkk mur bu ma romb rek di ko fóon mais nag duul ne kër yi ñoo ma neex mais ki fi dëkk ma neex xam nga alxuraan indi na baata bu idal ishaaru uttilat mooy gëléem yi gën a foor tay dem ba li arab bëgg gëléem bis penc duñ ko talati marartu bi badrin bil xalibi tadakkuran li qaidina mu ne ci comme nag ab ñu ngi demee oto moom mawaami fadaafit suñu yoon romb na marartu romb na bi badrin ca fa xare badar maanaam badar xam nga ab teen la woon mujj dëkk bi tudd badar waaye fa la xare badar amee woon itam xare badar am na kéemtaan yu bëri waaye moom loolu xisa boppam la mais nag gannaaw bu badar wee yonentu ñu waat dafa tiim bumburu muy yéefar yooya deewoon depuis ay fan ne leen li yàlla digoon dañun gis nañ ko yéen nag am ko ko ne looy wax ak ñoo xam ne ñi ngi dee bay soppeeku mu ne ko giñ naa ne gënu leen a dégg li may wax mais nag duñ tontu mel ni luwaawu ku dee wala luwaawu ñooñu boog mooy danañ mun a dégg mais duñ tontu liqaa'idina a'la al muqaffa umajjidu kinan wa am
marat romb naa bi badrin ca badar tey dëkk la bil xali bi romb sax ci wetu kàmb gañ sànni woon yéefar yi kàmb ak badar ga tazakkuran ngir fàttaliku li xaayidina suñu njiit li al ala kay gën a kawe ci ku ñu jiite mooy yonent bi al muqaffa ka di kuñ topp u majjidu fekk maa ngi koy màggal xam nga nag ku defu am jëdu gi ndax xasida bi wax dëgg yàlla maa ko njëkk recevoir maa ko njëkk sotti te jàngal naa ko ay nit ci kanam bàyyi du benn yoon du ñaari yoon mu ne booba oto bi romb taxawuñ de ku ñuy wax Saalix mooy conduire bàyyi ne ayasmahu sawaaqi fa adnu muaatiban li ahli lxalibi mu ayasmahu ndax dana may rek sawaaqi suma chauffeur bi fa adno comme ñu ngi fii fa adno may jege tuuti kàmb gi rek muaatiban mbir mu may aji yedd li ahlil xalibi ñeel waa kàmb ga ñañ fa sànni woon yéefar yi doon jéem a xeex yonent bi ma jege ndax du jàdd rek ma yedd leen alkafirina ñe di way weddi yàlla unaddidu ma reeteet leen du jege tuuti xam yooyu yëpp mooy yéegu woykat jéemu te jàdd sax ñun ñu ngay wéy am na sax ñu yéegul ne romb nañ foofu waaye moom mi ngi xalaat nekk badara ngi nii xeex bi amoon na fi yonent gañe na sànni nañ ñi ci kàmb gi léegi boo fa jege woon nag ne kon dina leen reeteet wasalum te ma laaj leen maada laqaw lan lañ daje woon xiina hayaju waxtu wa ñu provoqué yëngal al muqaffa yoon ci al muhammad mi nga xam ne moom yàlla def ñu topp ko bi jeyshin ci xare buñ amee woon darabu boo xam ne entraîné nañ ko wa jënnadu te ñu pareel ko bañ paree seeni soldat entraîné nañ indi seen jeyshu yëpp lan lañ ci jëlee waaye sifari jàddal ma laaj gaañu waaye abu jahlin al-aati walidun wa shaybatun kada utbatun ñeenti kaccoor mooy abu jahl ibn hisham ku dëng ka ak walid ak shaybatu ak utbatu ñoom ñëpp is xalladuhum bañ ràngalee leen wa awfadu te ñu yebal délégation yëpp ñu fekk si leen ñu ne tey ñu dem ba Badar yu tëgg fa suñ jujung yi naan suñ sàngara yi ba Quraysh ba arab yi xam ne ñu ngi ci jàmm kaza utbatun is xalladuhum wa awfadu ma laaj leen luñ ci jëlee bàyyi na liqaaun bi badrin qad usarru bi dikrihi nee na liqaaun daje rencontre mbëkkante ba badrin ca badar bi julli ñeeg yéefar yi defoon qad usarru bég naa bi dikrihi ci fàttalikoom xat bu ànd ak mudaariu dina day taqlil lu moon ci yenn mawqi yi kon daf koy wóoral moom maanaam sureltu bi dikrihi fàttaliko na xare badar bég naa ci ndaxte fa kullun képp ci ñoom kàccoor ya doon xeex yonent bi nii la xatilun benn muy kuñ rey aw asirun wala kuñ jàpp jar-jar mu nekk captif mu xayadun kuñ tënk mënatu sa dem jëng ko juróom-ñaar fukki kàccoor dee nañ fa juróom-ñaar fukki kàccoor jàpp nañ leen uaffiru xaddi inda mamsha muhammadin mu yéeg nag ne uaffiru maa ngi fëndal xaddi suma lex bi inda mamsha muhammadin ca fu yonent ba sa jaar doxwaayam ba uaffiru nga firee ko yow maa ngi mébéta teg fëndal xaddi suma lex bi inda mamsha muhammadin mel ni ku fu yonent jaar mu ñëw moom teg fa lexam bi wali te aji saxla ñeel ma tariqun aw yoon mu mahadun wuñ tàllal amul jàdd jaani bay harsha ci ñaari boori doj wi ñuy wax harsha yépp wali te aji saxla ñeel ma tariqun aw yoon mu mahadun wuñ tàllal amul jàdd jaani bay harsha ci ñaari boori doj wi ñuy wax harsha yépp wali te aji saxla ñeel ma tariqun aw yoon mu mahadun wuñ tàllal amul jàdd jaani bay harsha ci ñaari boori
arab dafa waxoon ne kilaa jaanibay harsha lahunna tariqu ci awoy doj yoon woo xam ne boo demee ba egsi ci am na yoon wu jàdd nii am na wu jàdd nii mais bu ci nekk da nga jotaat yoon wa nga jëm te mu ne wali jaanibay harsha tariqun musalul man maa ngi nii yonent bi laay tagg ci moom laa jeex waaye rek muy zahir muy baatin fu ma ci jaar rek jàll mooy jaanibay harsha alayka salaatullahi harsha aw dajjal alayka salaatullahi summa salaamuhu min al abdi fi rakbin wa rawdaka yaqsudu mu nuyu ko nag julli ci moom ni ko yàlla sante sallu alayhi wa sallimu tasliman mooy alayhi salaatullahi summa salaamuhu min al abdi bu jógee ci jaam bi muy moom waaye fi rakbin ci ay biir ay gawar nag muy ñun wa yaqsudu te mi ngi jublu rawdaka ñun ñi ànd ak ñum fa fekk yëpp waaw rakk bu xam nga moom kii la mbooloo lañ yaqsudu wa rawdaka yaqsudu te ñun ñi ngi jublu sa rawdu bi sa xabtu bi lañ fi lañ jëm ñun moom lañ jublu alayka salaatullahi summa salaamuhu falam aku fi darkil muna ataraddatu mun nuyoo mu jullit ak ci moom salaatan wa salaaman da ko falam aku nekkuma nag ataraddatu di déng-déngi fii darkil muna ci jot sama mébét yépp werantewuma dinaa ko jot werantewuma ko tax yonent bi ne ñaan leen yàlla wa antum muuqinuuna bil ijaaba mooy ñaan yàlla bul werante ne la wóor ne dana nangu moo tax waa ji ñëw ne allahumma ighfir li in shi'ta mu ne ko du noonu de yàlla kenn du ko forcé da nga koy tagg julli ci man ñaan ko alayka salaatullahi summa salaamuhu ba tey mu tanfiis yaa ayyuha llaziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ne wa min walidi cheikhi te itam bii nuyoo nag moom maa ko def ci turu suma baay kii suma sëriñ en effet maam Alaaji mooy sëriñu baay moo ko yar ci diine moo ko jàngal ba moo ko alxuraan moo ko jàngal xam-xam ba muy nërmal ay borom xam-xam ci kanam benn naar di wax ak maam Alaaji bàyyi ni cëf masala ma te dafa bëggoon xam naa maam Alaaji xelam dana dal dama naar bi ci xiwaar dama naar bi ci dialogue naa donc man loolu waxuma ko ci téere laa ko gis bàyyi na ko weddiwuma téere boobu laa ne moo juum waxtu jeex na wa ma zaala te yàlla bu mu deñ moom maam Alaaji suma bàyyi suma sëñ yuxmadu dee fi sant ko man maam Alaaji yàlla continuer ak ci ay tëbbam ñëpp di ko sant ci woy yu mujj yëpp boo ko seetloo ñaare danañ jël ci maam Alaaji depuis raaye bu gudd ko alayhi ma al ali al kirami wa sahbihi nuyoo bi julli gi yàlla na ci yàlla boole alu sayidna muhammad mooy ñi nga xam ne ñëpp duñ njëkk sarax imam ali xam ñoom ñëpp wa sahbihi ak saaba yi nag mooy képp ku jot jamonoom gëm ko te taseeg moom tatibu yàlla na teey xayaati sama dund bi summa